salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien suba ci mardi bi journée sans presse le taskatu xibaar yu bari décrété ndo ngir compte yi ñuy tëj l'impôt yi ñuy laaj ak marché yi nga xam ne dañ ko am diggante ak état bi yi ñuy bloqué waaw Ousmane Sonko jël roppalaanu chef de l'état président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne coow dem Kigali ci investiture Paul Kagame am ñu bari ñu naan war na koo def ñii naan waru koo def moom Ousmane Sonko ay avocaam dajaloo nañ ngir déposer plainte contre Madiambal Diagne daal ne man tamit damay plainte kon plainte sur plainte lay doon Ousmane Sonko nag li tax muy plainte teg na ko ci wax ju ñaaw ju Madiambal Diagne ji wax ci deram ak saay su ko neexee mu jël ay xeer góor ko ci kawam yaayu Marème Faye Sall ak Adama Faye doom ja dañ leen a convoqué gendarmerie ndax ay mbiri suuf yu ñu ne dañ koo luubal lu ci mënti xew daan ko topp 250 migrants la alkaati yi arrêté foofu ca tefesu Foundiougne ñu doon def Barsamba Barsaq amoon na ay ndaw amoon na ay jigéen amoon na ay xale yu tuutee tuuti ña doon def loola nag mujj ñu leen a jàpp waaw conseil supérieur de la magistrature d'accord ñu président de la république bañ a teewe seen jotaay yooyu waaye naqarlu na ñit affectation yi nga xam ne dañ ko jàppee ñoom revanche Olivier Boucal daal ne nañu xool te xam ne Tamba dëkk la comme dëkk yi nekk ci Sénégal yëpp nañu def attention xale yi nekk Wokam ak Grand Mbao ñoom ñoo fippu jàkkaarloog takk der yi di sànnante xeer grenade lacrymogène yi di jolli ndax nee nañ seen suufas maam lañ jël di ko salfaañee ko yàq maire Fann Point E moom moo tas concert Wally Seck ca hôtel Azalay yi li mooy xibaar yi daanaka toftal ci màggalu Tuuba léegi mu yegsi daanaka yegsi na ba noppi rek ñu yendoog jàmm